wéetar ñaari yoon ci benn guddi maanaam def safa wéetar nga def wéetar ñaari yoon ci benn guddi ndax lu mën a nekk la wala. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mu mel ni question bi liñ koy jot bari na lool mooy def ñaari yoon wéetar ci benn guddi. koo xam ne defoon na ay nawaafilam ba pare def safa def wéetar ginnaaw bi mu bëgg a julliwaat kon kooku mayaan nañ ko mu naafilawaat kon kooku day defaat ay naafile waaye nag wéetar bi moom du ko baamuwaat kon kooku ginnaaw bi mu defee wéetar ba pare lu mu bëgg defaat ci ay naafile mën na ko defaat waaye nag du baamu wéetar ga ndax wax na ne laa witraani fil layli kon wéetar deesu ko def ñaari yoon ci benn guddi. kon jërë ngeen jëf dina wax ngeen wéy di abonné suñu seen YouTube bi ak TikTok bi Al Bachir Officiel di wax ngeen di partage vidéo di ko aimé dina ci am solo lool jërë ngeen jëf.